auzubillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mënti nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar te ñaan suñu kàddu fekk ñëpp jàmm di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sunu yaakaar Cheikh Mountakha Bachir xalif général des Mourides ñaan suñu borom gën koo guddal fanam gën koo dolli wér gën koo defal ay ndam ci liggéey bu rayaatu bi muy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal Cheikhul Khadim di ko liggéeyal jullit yëpp te ñu ànd kook moom te suñu liggéey bi bokk ci ndam yooyu. mbokk yi man la docteur Balla Mbacké Mbuub di jëwriñi kuréelu xidmatul xaddim kuréelu xidmatul xaddim nag mooy kuréel gi nga xam ne moo jot ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci defar ak yeesal bépp jullikaayu sëriñ bi bu nekk ci dëkk bi. sëriñ bi nag julli na ci barab yu bëree bëri ci réew mi ndax fu ko julli ma sa fekk moo xam bi mu nekkee ci loxoy tubaab bi wala bi muy dox doxub coobareem fu ko julli ma sa fekk dana ko julli fu ko naafila ma sa fekk dana ko naafila kon moo tax barabu jullikaay yi bëri ci réew mi. barab yooyu nag yu ci bëri taalibe yi defar nañ ko seen pas-pas waaye am na ci yoo xam ne ba léegi na mu mel dafa xaw a ñàkk dëppook jamono. mag ñi nag seen wàll def nañ ko ndax fuñ mës a gis barab bu sëñ bi jaar utal nañ koy xàmmee ba nga xam ne ku ñëw xam ne fii barab bu sëñ bi jaar la waaye nag nañ ko war a méngaleeg jëmmam ju sell jooju ak màggaayam ba moo xawoon a des tuuti rek ca loolu it xam naa sëñ bee ko bëggee noonu rek ndax moom lu mu bëgg saa su koy bëgg ak ñam koy defloo bu jotee rek dana leen ko defloo kuréel bi nag loolu la leen sëriñ bi defloo sëñ Mountakha mi defloo. defar barabu jullikaayu sëriñ bi nag lu am solo la ndax sëriñ bi ci boppam dafa ñaan ca ma faatul Bichri ne fu mu mas a romb rek romb mbaa mu jataay fa mbaa mu dëkk fa sunu borom defal ko fa yiw nawir bi jaayi Moustapha Mamari wa majlisi wa maskani wa birri ab jullikaayam nag rawatina. moo tax Cheikh Moussa Ka wax ca wayam wa fu ma def ab jullikaay def naa fa lool buñ ko xamoon def ko jabtaay ca di ko julli ca di fa julli ca di ko ziyaar abada ci di fa tudd yàlla ak muhammada ku ñu fa rob mel na yaa ngi Touba booy dekki sagru jaari Touba kon ngeen xam ne defar barab bu julli barab bu sëñ bi julli yiw bu rëy rëy la ndax yiw wa mooy tax ku fa ñëw siyaare nga mën a bokk am ci yiw woowu loolu yi nag la ñu sëñ bi sant. kuréel gi nag bi mu taxawee commencé na liggéey defar na ay carte de membre ak ay carte barkeelu yu 1000 francs lañ koy wàcc ko carte membre yi 5000 francs la bu dee membre simple 10 000 francs bu dee membre d'honneur. li nga xam ne moom lu ñu am ci wecc ko googu ñu wecc ko carte yooyu moom lu ñu fas yéenee jël liggéeyee ko barab bi fi mu ne nii nag toll nañ ci tàmbali liggéey bi te ña ngi koy tàmbalee ci dëkk bu ñuy wax Xelkom Jaxate ca Kajoor. alors bi jii di ñëw di ñeenti fan ci mois de décembre ci at mii ci la ñuy lancé liggéey bi ca la ñuy tàmbali liggéey bi waaye danañ tegaale xeer barabu jullikaay ba nga xam ne moo nekk foofu ci Xelkom Jaxate loolu nag ñu ngi koy def ci kilifteefu ka nga xam ne mooy xalifa Xelkom Jaxate di sëñ Moutalla Jaxate ñu ngi ciy woo mbokk yëpp mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ca bis ba di ñaan nag suñu borom def na ci ndam lu yaatoo yaatu ba bépp jullikaay bu nekk ci réew mi ñu mën koo defar ba nga xam ne dana méngoog màggaayu sëñ beeg ak sellam loolu daal ci gàttal lañ leen bëggoon a indil di ñaan nag di fàttaliwaat mbokki taalibe bi yëpp ne carte yooyu ñuy wecciku ci la ñuy jëlee li nga xam ne moom la ñuy defaree barab yooyu kon ñu ci soññewaat bu baax a baax ci mbokki taalibe ak mbokki jullit yi képp koo xam ne mën na cee jàpp képp koo xam ne borom barke nga tàbbal ci sa addiya ba nga xam ne buñ ko dajalee mën a liggéey barab yooyu loolu daal ci gàttal moom lañ leen bëggoon a yëgal wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu